يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq tey bal ñëpp àq gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey di guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñett ci weeru koor Serigne Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng wattiini wa zaytooni basaar yu jeex juróomi yoon jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna basaar yu jeex juróomi yoon jàng xul huwallaahu ahad basaar yu jeex juróomi yoon boo noppee nga jéggalu yàlla sunu borom loo man nee na ku def loolu dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yàlla na nu ko yàlla man loo te nu def ko te def ko nam ko taamoo te mu nangul nu ko te fulal nu ko te làqal ñu ko fu yàq yëgul barkeb Cheikhul Khadim inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rasadi